Assalamualaikum sama gaay ay nuyuwaat ñëpp di jaar bu baax di jaajëfal gaay yi suivre suñu chaîne Omzo TV officiel di wax ne ñi abonné gul ñi abonné te bës cloche de notification yi dañ ñëwaat ak yéen ci beneen nouvelle astuce rek comme ni ko daan defee rek nak ngay masquer sa application sa biir téléphone nak ngay casser sa application ba kenn du ci mën am accès si application bi nga xamantene si ne moom nga bëgg na bu sa biir téléphone su ko defee léegi dañu ñëw dem paramètre si gën a gaaw ñu def wala paramètre léegi dañuy dem paramètre ni suñu demee paramètre yaa ngi nii sa paramètre nga avancé nii yéeg ba yéegee nii ba tollee fii ñu def affiché nga dugg affiché affichage bu duggee affichage nii nga déwle nii ba ñëw fii ñu def écran de acquis nga cliquer fii bu cliquer écran d'accueil nga développer nii aj ba tolloog fii ñu def masquer les applications nga cliquer si soo si cliquer automatiquement daf lay sélectionner des applications yoo xamante ne si ne moo nekk sa téléphone léegi yow yaa xool ba application bi nga xamante ne si ne moom nga bëgg a masquer kenn du si maanaam accès léegi dañu xool ban application lañ bëgg a masquer ñu cliquer Facebook boo cliquer Facebook dañ la indil fii si suuf ok léegi dañuy def ok automatiquement bu ok rek dina masquer application bi léegi dañuy def retour ñu dem ci téléphone ñu xool léegi kase nan suñu application léegi dañu xool ba am application bi kase daan ko gis fii déet masquer nan ko léegi boo xoolee suñu monnaie yi gisoo fi application Facebook quoi gisoo fi application bi Facebook ndax dañ ka masquer léegi kenn du ci mën a am accès ko jox sa téléphone mën na xool ba kii ni te doo gis application Facebook parce que dañ ka masquer quoi léegi pour nga dindi masque bi léegi su ko defee dañuy delluwaat paramètre su ñëwaatee paramètre rek dañuy jaar fi jaaraatoor affichage dimee affichage nga avancé nii ba tolloog fii ñu def acquis écran d'accueil nga cliquer si boo cliquer écran d'accueil nga avancé waat nii tamit ba tolloog encore fii ñu def masquer la application nga cliquer si boo cliquer si masquer la application dina la indi l'application masquer moo nekk nii si kaw application bi nga xamante ne si dañ ko masquer woon moom la lay tegal si kaw léegi ñu cliquer si Facebook boo si cliquer automatiquement fi mu la defaloon ok bi tamit daf lay indilaat ok bi moo xool boo nekk ni suuf te def ok léegi def nan ok dindi nan masque bi nga masquoon Facebook bi léegi ñu def retour demaat ñu xool léegi boo xoolee Facebook bi moo nekk nii te léegi bi nga masqué nekk si woon quoi léegi daa yaa nag ku bëgg a masquer sa application wala benn application boo xamante si bëggoo ko si am accès nga jox nit sa téléphone nga masquer la application pour kenn du si mën a am accès j'espère que ne astuce bi leer na loolu leen andi loon seen biir canal Omzo TV officiel di leen si jaajëfal bu baax di wax ni ku abonné gu rek nga abonné te bës cloche de notification bi pour ngay bañ di rater suñ yeneen vidéo à la prochaine vidéo inshallah